ta arrestation deux députés yu PUR finalement japp nañ len ci information yu ñu am ñom ñoo nekk ci auto yi ni ñom lañ japp abass lan moy problème bi moy top neen moy baax abass lan moy problème bi ah il veut les arrêter mais d'après il veut les arrêter d'après information ñu am dañ leen bëgg japp ñu ngi ni dañ leen dax ci boy ñu leen di japp PUR scooter boy ñu leen di japp fi leen di jappé duñu suñu yegg ko dañ leen ko dañ leen waaw ñu ngi ni di dakh di côté deux députés PUR élément bibi ñoo leen di dakh di ni pour jëm leen tek loxo en direct sur Dakar Actu ngeen koy am non en live pour le moment ñoo leen di dakh ji pour xol ñu leen di tégué loxo ay japp lañ leen topp té topp lañ ci ay japp affaire yi mëni tout rek mal ni gaay dem dé amul baye dé topp ci rek ku mënul daw do ko féké di di massata jañ ak mamoudou ñaan ñoo nekk ci auto bi nekk ci kanam auto bi bi nak mi ngi leen di dakh ji pour jëm leen tek loxo député yi sax ci topp fa lañ wara dem wala ngeen yobu di gam da wala ngeen yobu ha turu wala o war nañ am scooter Saya sekitar sila pakai ni. Waaw, boya sa wawul story ko exclusivité. Kon gaay ñun duñ mëna continuer. Ñu na gaay dem tribunal. Ba ñun ñu top leen, ñu am dara. Gaay dem tribunal. Ko waxal mu daway. Hey, call the boss. Hey, boss. Oh. Call the boss. Oh, malheureusement, amuñu ko. Oh, scooter dama kay am. Ara na.
quoi kandam falen man nak men dama ñu wa kon affaire ma soobi moy ñari jëf de ñu doon wax da gay jappu non yobulen